لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ورضا التام عن صاحب الختم والكتم أحمد بن محمد التجاني ورضي الله عن صاحب الفيضة مولانا شيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله الناس. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وبعد، نسلم عليكم جميعا بتحية الإسلام، أي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli dem xelloo jaar foofu jaar ci Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ak mbootam mu rëy moomu nuyu ko di ñaan ngërmaane yàlla wàcc ci kawam jaaree noonu ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi nga xam ne jëf na jëf ju rafet xam na xamle na te ñim xamal ñu ngi xamle ba léegi te xam-xam boobu moo tax ñu teew fi tey. ñu ngi nuyu mbooloo mi fi fekk ñëpp mag ñi xale yi jigéen yi ndaw yi ñëpp aima yi asatida yi boroom xam-xam yi yu mag ñi fi toog boroom alquran yi nga xam ne alquran mooy njiit ci lépp. ñu ngi leen nuyu ku nekk ci turam ak jëmam di nuyu yow Cheikh Baye Lo di wax ne bañ la xamee ba léegi alhamdulillah ci njub rek lañ la xam ci yooni siraatul mustaqim rek lañ la xam bañ njëkkee dajee Maroc ba léegi ni nga meloon loolu nga mel ba léegi te nee nañ nit boo buggee xam dëggoom ak jaaram ci yoon wu jub na nga nag teg démbam ak tey nga xool kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu. te laa xarwa Cheikh Ibrahim radiallahu anhu daf ne xir lii saxban fudala wa xir lii min kulli cheyin xayrahu wa kun li. ba muy tànn ba muy ñaan yàlla daf ne ko yow yàlla dama bëgg nga tàndal ma ay àndandoo lu màgg ci lépp te lépp loo may rek may ma ci la gën. kon alhamdulillahi rabbil alamin ci loolu. nee nañ conférence bi mu ngi war a wax ci al ilmu wa ahamiyatuhu loolu mooy xam-xam
ak importance su xam-xam mooy lan muy thème bu rëy a rëy rëy te màgg mun nañ wax ne taxawaayi àddina bi yépp ci loolu la taxawee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Jibril ñëwee wàccee ci moom alquran li mu ko njëkk a wax mooy iqra jàngal am demee ba ci biir mu ne ko ma ana bi qaari man bu ma man xawma luy jàng mënuma jàng musuma jàng xawma luy jàng lan lay jàng mu ko iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq kon bu fekkee borom bi subhanahu wa taala loolu la njëkk a yónnee pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tasaare ko kon ñu xam ne loolu mooy cosaan li moom mooy fondement bi di wax alhamdulillah thème bi xam naa balaa ñoo wax ci xam-xam ak ngëneelu xam-xam ak importance am danañ dugg ci al ilmu lugatan wala ilmu istilaahan pour nga xam mbir danga koy faram-fàcce dafa am lu waa luga yi di waxee al ilmu ne mooy lan ci luga ak istilaax danañ wax ne yuqsadu bil ilmi fi lugati li annahu masdarun min al fi'li alima wa huwa idraaku ash-shay'i ala haqiqatihi kama annahu al ma'rifatu wal yaqin mun nañ wax ne al ilmu cosaanam ci luga mu ngi jógee ci fi'l bi ñuy wax alima alima fulaanun kada wa kada wa kada diw sàngam xam na nangam xam na nangam waaye nag xam-xam boobu dana xóotaay boo xam ne danga mun a xam lépp loo gis walla lépp looy xam danga koy xam ci dëgg-dëggam xam nga mun nga xam am mbir waaye doo xam mbir moomu ci dëgg-dëggam lan la boo xamul mbir ci dëgg-dëggam doo mun a wax ci loolu kon foog balaa ngaa wax ci dara nga xam dëgg-dëgg dara googu lan la nit mun na ñëw fii rek nettali la ab xibaar fekk moom sax dañ ko nettali kon moom nañ ko nettali moom moo fekkee mu ñëw kooku nettali ko waaye ba mu ko koy nettali ki ko fekkee ba mu ko koy nettali na ko ci nettali bu rafet waaye moom am na lu mu ci fàtte bu ñëwee ba ci yow bu lay nettali tamit am lu mu fàtte ca la ko koy nettali mu wàññi ci dara kon dëgg-dëgg mbir moomu yegg si wut ci yow kon loolu moo tax nee nañ al xam-xam boo koy jël danga koy jëlee ci ñi xam dëgg-dëgg lan mooy xam-xam ñu ne nag xam-xam ci istilaax lan la ñu ne hiya majmuatun min an-nazariyat wal waqaa'i wal haqaa'iq
بالإضافة إلى مناهج البحث المتواجدة في جميع المؤلفات العلمية. كما يمكن تعريفه أيضا بأنه نسق من المعارف العلمية المتراكمة، أو عبارة عن مجموعة من القواعد والمبادئ التي من خلالها يتم شرح البعض من الظواهر والعلاقة القائمة بينهما. ونيوي نك با ci اصطلاح dañ la wax ne xam-xam mooy مجموعة من النظريات. نظرية dana ëmb ay gis-gis yu boroom xam-xam yu bari ak ay mbóot yoo xam ne ci biir benn xam-xam lay wax, comme ni ñu ne nazariyat al falasifa wala nazariyat ñu ne la Newton indi na lii, aljabr indi na lii, Ibnu Sina wax na lii ci médecine, wala nga ne xew-xew yu mus a xew ci kaw suuf si ñu génnee ci ay xam-xam yu bees luy jëriñ doomi aadama. am na nag ay yoo xam ne ménagel baxth la, mooy yoon yi ngay xam ne fa ngay jaar di gëstu pour xam-xam, pour ut xam-xam. te loolu bari na ci jamono ji ku bëggoon a gëstu xam-xam jamono ji da gën a yombee. boo duggee ci sa téléphone rek ay seconde rek laa la may, boo dugalee li nga bëgg a xam rek léegi mu indil la ko. te bu njëkk suñ maam yi buñ buggaan xam-xam wala buñ buggee ut lu bees ci xam-xam dañuy takk seeni fas dem gàddaay dem ci ay dëkk seeti xam-xam boobu. buñ paree indi téere yi ut ñoo xam ne ñoo leen di bindalaat loolu, nasxal leen ko mu gën a leer, ñu koy jàngale ci seeni biiri kër. léegi fi nga toog mun nga faa toog di joxe xam-xam bu leer, di ko wax mu am dëgërwaay ak cësluwaay ak fondement yu dëgër, te nga xam ne mag ñu baax ñooñu rek ñoo ko fi def. te loolu ci manhaj ak wasail al bahth al ilmi yi comme ay internet yi, loo bugg a xam ci lu baax rek mun nga ko am ci internet. leneen ni tamit mun nga ko am ci internet. loolu moo tax xale yi képp ku ci am téléphone na nga xam ne téléphone boobu mun na la xamal sa àdduna, mun na la xamal sa àllaaxira. mun nga ci jëriñu, mun nga ko def loo xam ne yow danga ci xamee loo musta xam, danga ci nekkee nit ku baax, danga nekk ëllëg di mag ju baax. képp ku ci am téléphone wala nga am ci ordinateur, loolu rek nga war a gëstu mbooloo mi xam-xam yëpp nag lañ soxla. kon mun nañ wax ne xam-xam tamit moom mooy opposé ñàkk xam-xam. al ilmu wal jahlu lañu wax. al ilmu muy xam-xam mooy ki xam, al jahlu mooy ki xamul dara, aw al jaahilu. wa huwa idraaku shay'i ala ma huwa alayhi idraakan jaaziman. maanaam xam-xam da ngay xamee mbir xam boo xamante ne da ngay xam ne lii mooy dëgg-dëgg mbir mi. waqad qaala baadu al ulama, ñenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne xam-xam mooy maarifa wa huwa dëddul jahl.
maarifa nag maanaam yow li ngay wax danga kaa gën a xam ki xam leneen maanaam yow booy wax ci naxu ak ki xam ne benn baab rek la jàng ci naxu yow li nga mën a wax ci naxu kee mënu kaa wax parce que yow danga taarifu maarifatan kaamila yow danga kaa xam-xam bu xóot nga xam ne dafa wër lépp borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo fi indi moo ñu fi dajale tey ngir xam-xam muy wax ci téere bi ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu as-salihu yarfa'u soo amul xam-xam doo mën a wax ju baax soo amul xam-xam doo mën a wax ju teey yu nit ñi mën a dégg kon boo amee xam-xam da nga mën a wax joo xam ne bu demee ba ci borom bi subhaanahu wa taala danañ ko mën a accueillir am na wax yoo xam ne bu ñëwee du mën a dugg même nit ki sax ci këram am na wax yoo xam ne boo ko déggee danga ne bismillah kan la kuy wax li te fekk wax ji mu wax moo neexut a dégg ci nopp te kenn waru kaa wax kon boo nekkee xale di ut xam-xam di gëstu xam-xam lépp loo war a wax rek dafa war a nekk xam-xam ci kër gi waruñ laa dégg ngay wax du uteeg xam-xam bi ngay jàng surtout boo nekkee xale boo xam ne jàngukatu daara nga ñu yaakaar ci yow ëllëg nga nekk nit ku baax comme xam-xam ak ngëneelam ak njëriñam defar nit ki rek loolu lañ ko soxlaa ci kaw suuf si mu ne tamit ci biir téere bi aw man kaana mayitan fa axyaynaahu nit ki dee am na ku deewoon ñu dundalaat walla lu ko rey aljahlu moo ko rey ñàkk xam dana rey nit walakin bu la ñàkk xam reyee lan moo lay dundal al ilm muy xam-xam am na mufassiruuna yoo xam ne ci biir aaya gi dañ kaa firee ay maanaa yu bari am na ñoo xam ne dañ ne ki nga xam ne li ko rey mooy al kufru yéefër nekk kaafir loolu moo la rey ñu dekkalaat la dundal la ci lislaam shahaadat an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah maanaam dangaa nekkoon yéefër mel ne ku dee sa xol dundut ñu delloo si la ak lislaam maanaam walla nga ñàkk a xam nga nekk ku dee ñu dundalaat la ci xam kon borom bi subhaanahu wa taala lépp lum soxla ci jaamam yi mooy ñu xam ko dëgg-dëgg xam te root na ci saxiix muslim ci yooni Muawiya ibn Muhammad ibn Xaazim ad-Dariri an al-A'mash an abi Saalih an abi Hurayrata radiyallahu anhu nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal wa man salaka tariqan yatalamasu bihi ilman sahhala Allahu bihi tariqan ila al-janna xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci wax ne ku jël yoon woo xam ne da ci sàkku xam-xam yàlla dana la jaarale ci yoon bu la yóbbu aljana loolu mën nañ ci déggee ne
ku jàng xam-xam xam-xam yàlla ci sa xam-xam boobu dana la jaarale yóbbu la ci aljanatul firdaws gannaaw képp kuy dund ci kaw suuf li nga bëgg mooy boo dee dama aljana kenn ci ñun bëggul su dee ñu yenu ko yóbbu ko safara kon boo xamee dëgg-dëgg xam-xam boobu dana tax nga jaar ci yooni mbaax ba bejjaaw ci mbaax boobu ëllëgee boo génnee àddina ñu seedale seede yu baax yóbbu la jébbal la sa borom mu yóbbu la ci jannatul firdaws kon loolu bokk na ci li xam-xam di njëriñ kon mbokk yi mun nañ xam ne xam-xam mooy lépp nit lépp loo gis fii rek ci kaw suuf si aalam bi xam-xam rek moo ko fi indi microphone yi ñuy waxee xam-xam la yàlla joxe ay nit defar ko jaarale ko ci xam-xam ba indi fii microphone yi ñuy wax muy jàll ñu koy déggee fu sori kon borom bi subhaanahu wa taala teral na jaamam yi may leen lépp wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdilan te loolu mooy dëgg yàlla dafa teral doomi aadama ci lépp nag doomi aadama ay cëram yàlla da kaa nëbb da ngay sol yére parfum sangu pañe say bopp ñëw génn ba ñëpp mun laa gis te kenn du wax ne diw cëram yi nangam diw waaye mala yi moom mala ak nit du benn kon mun nañu wax ne yàlla teral na doomi aadama ci lépp nag boo bëggee tëdd dem xool fu set nga tëdd fa soo amee ventilateur mu ëpp la soo amee climatiseur mu ëpp la soo bëggee oote téléphone jël sa téléphone oote soo bëggee lekk soo bëggee naan nokki gi sax da ngay nokki gu neex te laajuñ la ci benn dërëm kenn du ñëw fin du mois ne la facture yi nokki baa ngi nii indi loolu moom yàlla moo ko may doomi aadama te yaakaar naa ne buñ doon fay nokki moom ñu bari danañ sonn kon yàlla ñun li ñu war ci loolu mooy di ko sant guddi ak bëccëg suba ak ngoon lim defal doomi aadama rek loolu doy na ci ñu sant ko xam-xam nag am na ci loo xam ne fardu ayn la am na ci loo xam ne fardu kifaaya la am na xam-xam boo xam ne kenn xam ko ci mbooloo mi wàcc na ñeneen ñi am na bi boo xamante ne nag ku nekk ci yéen da kaa war a xam waaw am na beneen xadis boo xam ne mu ngi jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min tariq ibn Juray an abi Zubair an abi Salih an abi Hurayrata radiyallahu anhu rasul sallallahu alayhi wa sallam qaal yuushaku an yudraba annaas akbaad al-ibili falaa yajiduuna aaliman a'lama min aalimi al-madina qaala Sufyaan as-Sawri qaala Sufyaan wal imaam al-ma'ni huna Ahmad wa tabi'ahuma jamaa'atun minhum Ibnu Taymiyya wa ghayruhum anna al-ma'ni bi haaza huwa imaam Maalik rahimahullahu ta'aala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na jamono dana ñëw nit ñi di yéeg ci seeni gëlëm yi di dox àll yi di dagg àll yi pour dem seeti boroom xam-xam
bu leen gingi ci yooni xam-xam xamal leen li war ak li warut. ñu ne woon am na benn boroom xam-xam bu nekk Madinatul Munawwara kooku rek daal mooy boroom xam-xam bi nga xam ne képp ku fa dem da nga am xam-xam bu wér. Malik radiyallahu anhu moom dafa nekkoon koo xam ne boo ñëwoon laaj ko ci mbiri àddina yi comme tëdd lay tëdd tontu la, waaye boo ñëwee laaj ko ci xam-xam laaj ko ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil xusuus dana la toogal nga xaar mu dem soccu jàpp laal parfum teg kaalaam ñëw toog nag ne la bismillah laajal fii. xam nga kooku mooy ku maandu ci xam-xam, mooy ne bugg naa dimbale ki muy xamal pour bu demee lim ko xamal mu xamal ko ñeneen te loolu muy doon luy jëriñ. te alhamdulillahi rabbil alamin loolu bañ ko defee bañ koy def ba léegi ci lañ mën a am jotaay yu mel nii ba nga xam ne xam-xam bu wër yegg si na fii Sénégal. nga xam ngeen ne Sénégal du réewu arab, ay arabisant dëkkuñ fi, ay ajam ñoo fi dëkk, waaye waa Sénégal liñ am ci xam-xam te muy xam-xam bu wër néew na réew yi ko am. ñun dem nañ ci réew arab yi jàngi, waaye buñ toogee ak ñoom rek buñ waxee wala ñu waxtaan ak ñoom tuuti rek dañuy yéemu ci yàlla. yéen fan nga yow teel ngaa dégg arab de, yow kañ nga ñëw fii am naa fi ñetti weer dégg nga arab de. leen déggeewu mu ko fii de maa ko déggee ca Sénégal ca nit ñu ñuul ñi. kon ñooñu buñ mën a yéemu ci loolu mën nañ jaaree foofu sant suñu maam yi ak ñi nga xam ne ñoo fi indi xam-xam ba mu mën a yegg si fii nekk xam-xam bu leer nit ñi di ko jëriñoo ba bés bii tey. kon ñu ngi sant yàlla bu baax beneen yoon. am na benn shaa'ir buy wax ci ndaw buy aussi xam-xam mu ne wa zal fata wallahi bil ilmi wa tuqa ida lam yakuna la i'tibaara li daati. mu ne ndaw pour ñu ràññee la ne kii nangam la wala nangam nuñ lay ràññee xam-xam rek. mu ne boo nekkee ndaw te amoo xam-xam yow sa feeñuwaay bi ak sa mbir loolu amul ràññee quoi, amul dara luñ lay ràññee. dañ naan diw jaaroon na fi rek waaye xamuñu sax loolu mooy. am na ñu bari ñoo xam ne nekkatuñ fi waaye kenn tuddatu leen, waaye ñi fi def dara indi fi luy jëriñ jaamu yàlla yi ba léegi ñu ngi leen a tudd. képp koo xam ne wax na fi luy jëriñ jaamu yàlla yi rek liggéeyal yàlla nekk ci yoon yàlla boo demee sax ci lañ lay gën a tudd. am na ci ñoo xam ne buñ fi nekkee sax duñ xam seen baax waaye buñ demee ba génn ci la seen baax yooyu di feeñ. yàlla ñu yàlla def ñu nekk ñuy baax di baaxal. te wax ji ak conférence bi ak waxtaan bi mag ñi moom xam nañ ba pare. mag ñi fi toog xale yi bu leen jàpp ne mag ñi lañuy waxal, ñii xam nañ ba pare. yéen xale yi lañuy waxal. mag moom xam na luy baax nekk na ci ba muy nekk xale ba nekk mag. léegi yéen xale yi nag yéen a war a jaar ci yooni mbaax ba bu ëllëgee ngeen nekk mag ñu baax ñii toog. te loolu ci xam-xam rek ngeen ko mën a amee. te bu ngeen ut loolu bu ngeen ut mbaax ci xam-xam rek ngeen mën a jaar ba baax.
kon ñu ngi sant yàlla beneen yoon. nee nañ xam-xam boo ko amee te jëfewoo ko xam-xam boobu amul njëriñ. yow bu fekkee xam nga am na loo xam ci xam-xam maanaam xam nga loo xam ne bu safara si doon tàkk fii boo ko defee léegi safara si fay safara si di tàkk nga toog fii nga dem ba nit ñi fay safara si nga ne man de xam naa loo xam ne bu ko defoon safara si léegi mu fay loolu yow sa xam-xam bi man la njëriñ la am amul benn njëriñ. wala ngay dox gis ab oto bu paan nga ñëw taxaw gis nit ñi di kóotu di def lu nekk pour baaxal oto bi nga toog fa rek te yow xam nga lu koy baaxal yaa ngi koy gis yaa ngi koy séen nii nga taxaw rek téye sa bopp. nit ñi di dem di lijjanti di xool ba gis loolu ba defar ko ne xay man gisoon naa ko de xamoon naa ko de loolu ba njëriñ la am kon yow sa xam-xam bi amul benn njëriñ boo xamoon sax oto ba mun kaa defar te gis lii defoo ko. yow sa xam-xam bi boobu amul benn njëriñ kon xam-xam mooy xam-xam bi jëriñ boo xamee dara xamal ko nit ñi ñu jëriñu ci loolu. loolu moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne tawaytu wa sahaltu tawaytu wa sahaltu lem naa yombal na lum lem lum yombal yoon wi yoon walla yoon wi lay xamal lu jar a xam xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu beneen yoon. xam-xam nag ñu ngi wax ci Fatiha ne buñ demee ba ci mujjanteeli Fatiha dañ naan gayril maxduubi alayhim wala daalliin nit ñi ne amin maanaam Fatiha nee nañ léppan ci lépp bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin yaa ngi màggal yàlla yaa ngi sàbbal yàlla yaa ngi won ne yàlla moom rek moo la mun a may doole boo mun a doxee boo mun a defee boo mun a jëfee sa jëf yëpp nit ki moom na xam ne mënul dara képp ku fi foog ne yaa mën bu yàlla roccee mën-mënam ngi rek nga des ko toog doo mënati dara nag la moo tax nga mën jàpp ba sel dem julli sujjóot yër bu ko yër jàlla moo ci jàpp rek bu ci jàpp toon doo mun dara parce que am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd munuñ sax yëngatu te yàlla bu ne woon hop yëngatu leen rek ñu yëngatu kon ku yàlla may loxo yi di dem di dikk tànk yi di dem di dikk bët bi di xool di gis làmmiñ bi di mos di yëg ngay nokki muy neex kon sa loolu yëpp da nga kaa war a def ci jaamu yàlla ak lu lay yóbbu ci yoonu yàlla lii la fi mag ñi bàyyi lii la fi suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wane lii la fi saxal ñu ngi yaar yàlla lii sax fi te lii rek mooy mbaax nit ki tamit yaakaar naa nax sa bopp rek moo fi nekk képp ku toog xam nga lu baax xam nga lu bon xam nga luy baaxal xam nga luy bon luy bonal waaye ñii dañ naan ah man de sama bàyyi ci lii lañ nekkoon ah bàyyi ma nekk ci sama bàyyi nekkoon rek waaw loolu sax daloon na yéefar yi nekkoon ca mag inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun waaw dañoo fekkoon suñ bàyyi daal ñu nekk ci yoon wi rek ci yoon wi la ñuy nekk ah yow sa bàyyi bu fekkee da laa rëddal yoon woo xam ne baaxul nga màgg di ràññee di gis lu baax di gis lu bon nga xam ne sa bàyyi gi nekkul ci lu baax ah yow doo jéem a ut yoon bu baax nga dem ci
boo ko munee wax ak moom sax ci teggin ak yar xam ne sa baay la ba mu gis ci yow baax gi su fi fekkoon ne lu mu xamutoon la ah yàlla xamal ko ci doomam. kon xam-xam ak ràññee ak xam lan mooy xam-xam ak lan la yàlla namm ci ku xam ak lan mooy njëriñi xam-xam ak xam-xam fan la mën a yóbbu ku xam loolu rek moom mën a jaar ci yoon woowu yàlla nañu yàlla boole ci ñun. xam nañ ne almaghdubi alayhim ñi nga xam ne yàlla ñoom meram ci ñoom la wàcc ñooñu ñoo yahud yi yahud yi ñoom ak seen xam-xam bu bari bi yëpp seen xam-xam bi duñ ci xam maanaam xameewuñ ci ràññeewuñ ci qul huwa allahu ahad la yàlla wax allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. loolu moo tax seen xam-xam yi jëriñu leen dara. ñi nga xam ne nag ñoo réer ñooy nasaraan yi ñooñu ñoo réer. boo gisee nasaraan yi ñoom defar nañ oto yi yegsi nañ avion yi jumtuwaay yëpp maanaam li nit di jëriñoo yëpp ñu ngi koy jëriñoo ñu ngi koy jaay ñu ngi def ay investissement xaalis bi bëri lépp loo xam ne luy baaxal luy tax nit ki nekk ci environnement bu baax ñu ngi ciy di gëstu di def. waaye ndax loolu tax na ñu ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah déedéet ñooñu dañoo réer. yow nga mun a defar lii yëpp te munoo nga foog ne yow maanaam yow lii sa doole la sa kàttan la yow yaa ko mën yow yaa ko def yow rek jaamal lii xam nga loolu mooy réer. boo defee foog ne yaa def rek réer nga boo defee te mu baax xamal ne yàlla la da nga delloo ko ca yàlla nga génn yow ci loolu waaw. kon ci biir dund daal laaw dafa dund gi boo ko buggee dund dafa laaj nga tabax ko ci xam-xam ak jëfee xam-xam boobu boo buggee jëriñu ci dund da ngay ut xam-xam ba pare jëfee xam-xam boobu. nettali nañ ci taarix am na kuñ naan Hisham dafa dem di sàkku ji xam-xam mu ngi dem ci imam Malik di sàkkoo ci moom xam-xam mu nekkoon ndaw tuuti xale bu tuuti la woon ñu koy wax Hisham mu demoon ci imam Malik imam Madina borom xam-xam bu mag boobu demoon ci moom ngir sàkku ji xam-xam waaye ba muy dem xamut lu teggin xamut lenn luy teggin xamut dara ba muy dem daal xamut dara ci gàttal dafa bëggoon dem pour xam te xam nañ ne boroom xam-xam yi bu njëkk boo ñëwee dañ lay jàngal teggin jàngal la yar lan la bàyyi wax al adaba ya salik innahu baabu li kulli salik maanaam balaa ngaa tàmbali sax ci xam wala ut xam-xam da ngay am yar am teggin
am yar da ngay ni gis sax kuy ut xam-xam te amoo yar amoo teggin doo jëriñu ci ki lay jàngal parce que moom bu la gisee rek nee na dara du sawar sax ci tontu la li ngay laaj boo ko laajee am mbir sax du sawar parce que sa jikko moo rafetu du yow sa jëmm ji xam na ne yàlla moo ko bind waaye sa jikko ji moo baaxu kon booy ut xam-xam da ngaa war a am yar am teggin ndax nga jëriñu ci ki lay jàngal mu am xamal la li mu xam kon yar ak teggin ak dal mooy xamal nit ki mu mën a xam maanaam boo xamut ni ñuy toogee ak sëriñ moo xam muy sëriñi daara moo xam muy sëriñ ci turuq yi moo xam muy sa muallim ci lépp booy nekk ak moom bëgg a jëriñu foo nga am yar am teggin loolu mooy wax ji Hicham nag ba mu demee ba ci Malik imam Malik pour ut si xam-xam googu damoon na ba ñàkk xam googu tax na ba lu bari bu ko buggee xam du ko xam du ko mën a xam du gaaw daal gis na ne moromam yi saa yu ñëwee pour xam ci imam Malik dara rek léegi mu tontu leen léegi da leen di tontu ak ree ak nangam moom bu laajee question rek ndeysaan mu mel ne àdduna bi mooy waaju tukki waaye dem na ba mu xam ne man mii yar gi sama morom yi am moom laa amut mu sóobuwaat ci yoon woowu ba mu xamee yar am teggin ba mu ñëwee nag ci lañ ko jox liñ ko war a jox kon mun nañ wax ne yar ak teggin ak dal ci buntu woowu ci nga mun a am xam-xam bu wér kon ñu ngi ñaan yàlla may ñu ñun ñëpp yar sax mag soxla na du xale yi kese ñoo soxla yar ay temps nga gis mag boo xam ne ndeysaan du xale yi kese soxla yar waaye tamit di dox ci yoon jar na tamit nga gestu boo demee ba sori jar na ngay gestu di xool ndax li may dox mu ngi jub wala jubut ku nekk booy dox boo doxee ba ca digg yoon ba war ngaa gestu xool ndax yëf yi mu ngi baax wala baaxut boo gisee ay dëng-dëng rek war ngaa dëppaat doxaat loolu moo tax booy tànn pour dox ci gannaaw nit da ngay dox ci gannaaw ku mot a dox ci gannaaw loolu moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim ne ida saara xayru naasi surtout waraahu wa in xalla yawman fal masiru baid Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doxee rek mu dox topp ci gannaawam bu taxawee ma taxaw xam na ne Yonent bi taxaw kon kooku moo jar a àndal da ngay topp ci gannaawam mu dox nga dox topp ci gannaawam fan la lay yóbbu wa inna ilaa rabbika al-muntahaa loolu moo tax mu ne wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadrati al-barri rahim ilahi man li ma soxla ci jaamu yàlla yi mooy xommat leen rek jiitu leen yóbbu leen ba ci borom bi subhanahu wa taala ne antum rabbukum te loolu ci lan lañu ko mën a defalee ci xam-xam rek ak yoonu njub ak yoonu mbaax yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li yàlla gërëm loolu rek ci lañ mën a amee loolu te loolu defal nañu parce que nit ñi tamit ñàkkuñ fayda buñ fi toogoon ñee nañ sëriñam fi ñu dem ci moom gis ci ñoom ay benke ñeeng duñ ko topp xanaa nit moom ñàkkut fayda ba dem ci nit rek di ko topp ci sabaha laa la maanaam topp nit rek nii rek
il faut nga gis ci moom ay mbaax ay ngëneel ay jikko yu baax ay jikko yu yonent bi ay jikko yu saxaaba yi ay jikko yu saalixiin yi taabiin yi ay jikko yu borom mbaax yi boo gisee ci moom loolu nga topp ko boobu ëllëgee nga nekkul ku baax kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu di ñaan yàlla mu jaarale ñu toujours ci yoon bu baax buñ demee sax ba def lu baaxul yàlla nañu yàlla jubal ci saasi ba wan ñu ne ñu lii ngeen def baaxul ñu delluwaat bu mu ñu bàyyi sax ñu nekk foofu di kii parce que nit rek la nag waaw nekkul ne nit dana juum walakin xayrul xataain at-tawwaabuun waaw ki gën ci kiy juum mooy kiy tuub waaye li bon mooy ngay juum rek di dem rek yow di juum rek topp sa àddina bi di juum rek doo dellu sax ne man mii juumoon naa xaaral ma baalu yàlla te yàlla ku baax la nee na boo juumee boo ma baaloo ma baal la lu tax yow kii ne la boo juumee nga baalu ma baal la te laaju la dara boo xam nga fii da nga am problème ak nit sax jiñ ko dara wala nga wax ko dara nga am ak moom problème ngeen dem ci yoon boo fekkee ne nangu ne da ngaa juum ñu ne ah dañ koy jox dara waaw dañ koy dàmp yàlla laaju la nga dàmp yaa laaju la dara moom daal nee na la boo juumee rek baalu ma baal la kii mooy ku baax waaw yàlla nañu yàlla di baal saa su nekk yàlla nañu yàlla di jéggal saa su nekk te moom balam rek bu la baalee ci nga mun a xamee jàmm maanaam xam-xam gi ngay am muy bëri muy rëy ngay def yu baax di sujoot di rukkoo di foog ne yaa rey gaynde gi te kurus gi di kacc foog ne yaa ngi defal yàlla ngi déedéet loolu du dara ci yàlla maanaam yow defal rek te xam ne ngërmaane yàlla nga ci ut waaye buy ko ndamoo bul yëkkati sa bopp naan man de démb 4 heures laa tëdd 3 heures 5 heures lu tax dama doon jaamu yàlla lu tax ngay kii wax jarul sax ngay wax ne da nga doon jaamu yàlla yow jaamul yàlla rek bàyyil jaamu googu ak yàlla nangul la ko jarut sax ay 5 heures wala 4 heures laa tëdd jaru ko yow bàyyil yàlla mu lay doxal lu defal sa mbir rek di ñaan yàlla mu gërëm bu gërëmee rek nga am lu baax bu yàlla gërëmee rek nga am lu baax kon ñu ngi ñaan yàlla lépp luñ def yàlla na ko yàlla di gërëm di ñu jaarale ca yoon bu gërëm kon mbokk yi am na benn naazim buy wax ne wa kun aamilan bil ilmi fi ma stata'tahu li yahdi bika al mar'u alladi bika yaqtadi xarisan ala naf'i al wara wa hudaahum tanal kulla xayrin fi naimin wa ayadi mooy liñ doon wax rek maanaam xam-xam bi nga am dee ko joxe di ko xamle ca kem na nga mënee yow boo xamee sax lu tuuti rek boo ko xamlee rek yow wàcc na la moo gën ki xam lu bari boo ñëwee ñu la lii de balaa ma la kaa xamal foo nga jox ma nangam ak nangam waaw foo nga jox ma dara nangam ma xamal la lii yow xamal ko rek xëy na moom sax mu ngi def ci xolam loo xam ne lii boo ma ko ku ko xamal rek dana ko jox àddina ak lu ci biir lu tax yow ngay chantage nit ki ci loolu yow defar rek ngir yàlla dana la fay su fekkee yàlla ngay liggéeyal boo defalee yàlla rek yàlla fay waaw ku dem nag ndeysaan ba utoo xam-xam ba mag dab la nga foog ne ñàkk a xam googu ay temps nag dana sonal nit maanaam nit dem ba mag dikkal ko
fekk amoon na ay morom yu bokkaloon ñuy jàng ñooñu nekk ay boroomi xam-xam ndeysaan loolu dana ko métti waaye yëf yi jeexut saxaaba yi am na ci ñoo xamante ne ba ñuy am xam-xam ay mag lañ ay mag yu bejjaaw sax waaye bañ xamee rek ñëw nañ toog mus naa laaj benn mag Maroc daf na woon bàyyi ba muy yóbbu doomam yi utal leen ay bourse pour ñu dem jàngi xam nga Maroc lañ njëkkee balaa ñoo am bourse aayara yi mu ne moom bokkoon na ci wootu boobu ñaan nga sag moom waaw waaw ñaan ba may fekk mu ngi àndoon ak xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane yàlla na yàlla yokk leeral foofu ma ñëwoon seet si sëñ bi nuyu si ko ba may dem nag ma ne ustaas gannaaw wax na ma lii ma ne ko dénk ma ko daal dama bëgg nga dénk ma benn baat la ma wax mu ne ma lépp loo war a def ci bés fexeel ba def ko balaa bés ba di jeex ah ma ne lii rek yow nga toog ak bàyyi waaye ba ma demee nag ci laa xam ne ah loo defut ci bés bi bu bés bi demee xanaa da ngay beneen bés rek waaye boobu moom jàll na ba pare boo waxoon ne da nga tari téeméeri bayt ci nangam diiru nangam bés bi romb baytu boobu moom xanaa nga utalaat ko beneen jour wala nga tari ñaar ci benn bés kon lépp loo war a def ci bés def ko wala bés boobu di weesu te boo ko defee rek da ngay gis ne da ngay gën di évoluer yàlla dana la gën di yokk ngay gën di xam yàlla nañu yàlla xamal kon xam-xam mooy lépp loo xam ne jaam bi war na koo ut ci yoon wi ixwaani fillah nit ki daal warul dagg yoonam yoon wi nga xam ne moom lay jaar pour ut xam-xam waru kaa dagg te xam-xam nag buñ koy wax nekkut xam-xam yi arab gi rek naxaw geeg saru geeg balaaxa geeg déedéet xam-xam physique chimie xam-xam la mathématique xam-xam la science naturelle xam-xam la yaa ngi dégg histoire loolu yëpp ay xam-xam la français anglais loolu yëpp xam-xam la li ngay jàng ci arabe mun nga ko jàng ci français mun nga jàng ci anglais mun nga ko jàng ci inde mun nga ko jàng ci lépp kon nit ki warut xeeb dara boo waxee dara mu nekk xam-xam rek loolu lu am njëriñ la ca yàlla kon booy utal lu baax lépp lu baax rek booy ut loolu nga war a ut parce que ci ut googu ci ngay amee mbaax ci ngay nekkee nit ku baax ci ngay boo utee ci sa ndaw boo màggee xam-xam boobu dana la romb kon ñu ngi ñaan yàlla jaaral ñu ci yoon boobu ñu ñëpp am na ko wax ne munaaya fi dunya ulumun wa abuthuha wa anzuruha fi kulli baadin wa xaadiri du'aa'un ila alqur'ani wassunani allati tanaasa الرجال ذكرها في المحاضر وألزم أطراف الثغور مجاهدا إذا هيعة دارت فأول نافر لألقى حمامي مقبلا غير مدبر بسمر العوالي والرقاق بواتر كفاحا مع الكفار في حومه الوغى وأكرم موت للفتى قتل كافر فيا ربي لا تجعل حمامي بغيرها ولا تجعلني من قطين المقابر ndeysaan lu neex dara maanaam moom li muy ñaan yàlla ci dundam gi
mooy na am xam-xam boo xam ne dana ko wasaare ci bépp mbooloo mi yëpp àdduna bi yëpp di ko jot bépp dëkk rek bu fa demee bàyyi fa xam-xam fépp fu mu dem rek bàyyi fa xam-xam di def jihaad ci yàlla ci yoonu yàlla di jubal nit ñi di xamal nit ñi lépp loo xam ne lu baax la rek mu koy xamal nit ñi mu ne moom daal lii rek muy mbëbëtam te mu ne li gën a baax sax mooy boo dee ci xare ñu ne ab yéefar moo ko rey loolu moo gën a rëy waaye ñun sax suñ mag ñi jàngal nañu loo xam ne mun nga jihaad dee sa kaw lal am sawaab shahid li shuhadaa yi di am yow nga am ko am xam-xam dem di jubal nit ñi gis nit ñi ñu nekk ci yoon yi yoon bu dëng nga jubal leen xamal leen gis ñoo xam ne dañ doon reyante nga boole leen bañ nekk ay nit yoo xam ne seen xol yi dana sedd ci seen diggante nga xam ne dañuy ànd gu rafet nekk ay nit yoo xam ne nit ñu baax lañ loolu rek doy na man ahyaa ka'annama ahya an-naasa jami'an boo dundalee ab bakkan rek benn bakkan boo ko dundalee dundal nga mën na yaa ngi dundal peuple bi yëpp kon boo gisee ñaari nit ku nekk yore jaase bugg a rey sa morom rek boo ñëwee fexe ba loolu yëpp dañ yow dundal nga bakkan kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu te lu bëri ñu bëri ñu ngi koy def sëriñ daara yeeg muallimun yeeg suyuux yeeg ñëpp ñu ngi koy def danañ la oo ci mbir moo xam ne lu tar la lu xeex bu rëy la nga waar leen wax leen ci yàlla wax leen yoonu yàlla fàttali leen yàlla ndeysaan bañ dellu siwaat loolu moo tax nitay njëriñam nitay garabam lépp loo xam ne nit def na ko rek nit mun na ko teggal yàlla nañu yàlla def ñuy nit ñoo xam ne dañuy defar daiman wa abadan Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu wax na ku ñuy wax Kumayl mu ne ko yaa Kumayl yow Kumayl mu ne ko al ilmu xayru min al maali mu ne ko yow Kumayl xam-xam moo gën alal mën ne Kumayl def na ko loolu de mun ma kaa dégg xam-xam moo gën alal mun ko xaar mu ne ko lu tax Kumayl ne ko Ali ne ko al ilmu yaxrusuka wal maalu taxrisuhu maanaam mu ne ko xam-xam da lay xaar alal moom boo ko amee yow yaa koy aar boo fi amoon ay birig yoo tabax fii da ngay taxaw fii ngay teg ci siège ku romb nga ne ko wala xar yeeg bëy yeeg lu rek ngay dàq waaw pour bugg yëf yi jaar ci yoon rek xam-xam nag boo ko amee moom moo lay aar da ngay bugg a def lu bon sax xam-xam bi ne la sama waaj fàttalil la waaw affaire bi de taxawal fii lii ak léegi lii moo lay aar kon yéen ñii nga xam ne xale yi yéenay ut xam-xam daf leen ci seen kéemtulaay kàttan ut ko utin gu rafet te bu leen ci sàkku dara lu dul ngërmaane yàlla rek te boobaa ëllëg yàlla dana leen def ngeen nekk ay mag ñu baax te yàlla na leen ko yàlla def Ali ne ko tamit al ilmu xaakimun wal maalu maxkumun boo amee xam-xam rek yow njiit nga yaay dogal te boo amul xam-xam yow dañ lay jiite ci lépp ci loo xam ne sax waruñ la cay jiite waaye danañ la ci jiite nga ndax yow xamoo nit ay ñëw rek këf la fërëx la yóbbu la ci ab affaire boo xam ne amul benn njëriñ fekk yow sa ñàkk xam-xam bi moo tax ñu yóbbu la ci lii yow yaakaar nga ne nit dana ñëw oola ci ab xay nga dem ci xay googu des fa te yow nga ne maanaam foo ko teg daal foo ko teg laa bugg a wax fan nga bu teg loolu yow kay balaa nga may oo naan ma ñëwal dem ci lii danaa xam lii lan la ak buñ fa demee
lan lañ fay def ak njëriñ gi lan la waaye ci waxi falaa nii rek ñëw këf la yóbbu la loolu bu benn xale nangu waaw boo ma ooyee daal ne ma jumaa ji dañ koy tabax dama bëggoon nga ñëw ñu dem birig yi dañ kaa war a kii wala ciment si wala suuf si dañ koy tame wala nangam wala dama bëgg a dimbale nit ñi waaw xaar ma takk sama daal ñëw ñu dem bu boobaa dem nga ci njëriñ te xam-xam moo la gidee nga dem ci loolu waaye boo ne ma am na benn waaye bu fi tabax benn boutique kaay ñu dem waaye ci xaalis bi amee nangam taxawal yow bi ngay wax xam nga lan la yow nit ku liggéey ñaq ba yàlla may ko lim ko may nga ne da ngay dem saccager place loolu xel loolu du xel yow kay fexeel ba moom lim am nga jaar ci yoon woowu ba am yàlla ñëpp la fi nekkal boo defee rek pour am mu amal la waaye lu tax nga changé bi yoon bi ut beneen yoon yow sa wërsëg yàlla wërsëgi jaam bi da ciy jot amut sax demal ma dikk dana ci jot moom balaa moo dee su fekkee borom wërsëg yow tamit jaam bi yaay tànn yoon wi nga ko bugg a amee soo buggee nag nga ne Dakar laa jëm nga jaaree nii dem di wër fu nekk nga jaar fa jaar ci xeer yi jaar ci ñax yi jaar ci nangam ba yegg si Dakar nag boo yeggee ndeysaan ñu ne kii de sonn na nangam fekk jaaroo ci yoon bi jaaru ci yoon bi rek boo téye yoon yi Dakar wii da ngay yegg bu rafet dallu am li ngay am ci dal ak teggin ak yar te doo sonn maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy booy jaaree ci yoon wi da nga baax am lu baax boo jaaru ci yoon wi da ngay sonn da ngay tumuranke da ngay sonal sa mbokk yi sonal sa bopp sonal képp koo xam ne xam na la yow kay toogal rek nekkal ci li nga nekk te muy yooni mbaax muy yooni yàlla ba yàlla fekk si la waaw benn mag newoon na boo toogee di ñaan yàlla ba yëf yi yàgg ñëwut nga ne yàlla maa ngi lay ñaan boobu ba léegi yëf loolu du teggin yow ñaanal rek nga wekk yëf yi ci yàlla bàyyi ko ci moom jarul sax maa ngi lay ñaan waaw affaire bi yàgg na nangam waaye lépp looy ut ci yàlla rek ut ko ci yar ak teggin boo ko utee ci yar ak teggin ak toroxlu yàlla dana la may ad'uuni astajib lakum la wax bu ngeen ma ñaanee rek ma may leen yàlla nag moo xam li gën ci jaam bi ak li gënul ci moom ñu ngi ñaan yàlla nañ ñu may lu gën ci ñun ñëpp képp koo xam ne yaa ngi ñaan mbir rek yàlla na ko yàlla may te mu gën ci yow parce que mun ngaa ñaan mbir tamit mu yegsi ci yow te doo ko fekkee moom ñaan nga ko ñëw na yegsi na jot nga ci salaamun xalaas pare nga ci yow waaye ñaanal yàlla njëriñ nga fekkee ko sant ci yàlla loolu moo jar a ñaan xam ngeen ne kenn du dox ci suuf si di ndamoo koo xam ne amul xam-xam ñun Sénégal alhamdulilah yàlla may nañu mag ñu baax may nañu fii maam Alxaaj Abdoulaye Niass may nañu fii Cheikh Ahmadou Bamba may nañu fii Cheikh Alxaaj Malick may nañu fii mag ñu baax ñooñu ñëpp képp ñoom ngay dégg ñuy tudd fii rek parce que lu tax tudduñ leen ndax seen jëmm yi de dañ leen a tudd ngir mbaax ngiñ def ci kaw ci Sénégal gi te képp ku leen topp da ngay baax rek ñoom seen yoon yooyu ñu rëdd yoon yuy jëmale nit ki ci borom bi subhaanahu wa taala la rek te ku ci nekk ci ñoom yàlla may na ko loo xam ne ba mu ko mayee dafa sujjóot ne alhamdulillah xanaa ku nekk ci ñun fii sax li la yàlla may rek doy na la xam nga ne kenn ci ñun du jël loxoom bi dagg ko nekk man loxo kee laa bëgg wala nga jël sa bët bi daaj nga ne déet man bëti kii laa bëgg képp ku nekk ci ñun li la yàlla may rek doy loo ngoo loolu lu jara sant
yàlla moo fi nekkal ñëpp moo fi amal ñëpp kon ñu da ngeen koy ñaan mu leen di gën di yokk di dolli di leen di baaxal di ñu baaxal ñun ñëpp parce que ñun ñëpp soxla nañ baax soxla nañ ngërmaane yàlla soxla nañ jaar ci yoonu siraatul mustaqim yàlla nañu ko yàlla defal kon mun nañ wax ne xam-xam importance am ak njëriñam pour aalam bi yépp la te boo ko amee danga kaa war a joxe ngir aalam bi yépp jëriñoo ci lan la Baay radiyallahu anhu wax alawtu lbihaara alzaxiraati wa innani alawtu alqura walmudna balha aljibala arumu rida albaari li nusrati diinihi wa ubrizu liljayli aljadidi mithaala daifun alilun shaa'ibun mutaxammisun yansura diinan laa yuridu qitaala inna nabiya al-haashimi dahra ma gaza bala sadarduna wa radda dalaala maanaam man Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu suma tukki yëpp tukki ci avion yi tukki ci géej gi dugg oto yi lii yëpp pour lan la dañoo foog ne damaa bëgg tukki rek dem di tukki ngir tukki déedéet lii ma yore ma xam ko yàlla xamal ma ko damay dem jox ko jaamu yàlla yi ñu xam ko lu tax man ma xam dara rek ñëw toog tëju sama néeg kuy fëgg rek nga sëñ bi nekku fi waaw sëñ bi dana nangam te fekk sëñ bi dafu dara xam nañ sax koo xam ne sa yaram dafa jagadi wala dangaa am ay soxla yu la téye yaa ngi ci yeneen yooyu xam nañ ko waaye boo xamee dara danga kaa war a xamal nit ñi pour ñu jëriñu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba alquran wàccee ci moom téyewu ko daf kaa xamal nit ñi xamal ko saxaaba yi di ko xamle ba taabiin ñëw taabiin ñëw borom xam-xam yi ñëw ba mu yegg si fii Sénégal ci soow kon mun nañ wax ne ñooñu liggéey nañ liggéey bu mag boo xam ne waaye ci ndimbal ak yàlla moo leen dimbale ba nga xam ne yoon wi jaar nañ ci ba indi fi lii nii moom li ma leen bëgg a wax mooy ne diine ji yàlla moo koy sàmm loolu dëgg la nit ki moom du ci dara waaye li nga war a ñaan yàlla yow mooy yàlla na la yàlla baaxal def la ngay nit ko nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy jëmale diine jooju kanam loolu moo jar a ñaan waaw parce que diine ji moom day dem yow boo toogee sa kër sax diine ji dana dox yàlla boo demut sax dana fa indi ñeneen ñu doxal ko kon li ñu war a ñaan boo buggee baax bugg a xam da ngay ñaan yàlla boole ca ñay doxal loolu kon yàlla nañu ko yàlla nee nañ alxasan al basri radiallahu anhu am na ñu koy gënale ne moo gën sax taabiin xasan al basri moom dafa nekkoon nit ku sell nit ku baax nit ku nekk ci yoonu yàlla di doxal di def lu baax lépp loo xam ne lu baax la mu koy def lépp loo xam ne lu bon la mu tere ko bopp nee nañ am na juróomi mbir moo xam ne moom daf kaa yàlla daf kaa jagleel yooyu ñoo yar nee nañ Xasan al Basri musul digal nit dara pour muy def ko te fekk moom dafa ko maanaam bu la waxee defal lii rek xamal ne moom def na ko ba pare loolu la yóbbu ci xadiis yi sallallahu alayhi wa sallam an tuhibba li axiika maa tuhibbu li nafsik laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi maanaam bu sa imaan du mat lu nga bëggal sa bopp li nga bëggal sa morom jullit booy digle dara dama war a fekk yow nga nekk ci di ko def waaw del julli na fekk ngay julli del or na fekk ngay or day joxe azaka na fekk yow ngay joxe day dimbale jaamu yàlla na fekk yow ngay dimbale jaamu yàlla
parce que boobaa naxoo sa bopp naxoo ki ngay waxal. Xasan Basri nag lépp lu mu waxaan nit rek pour mu def ko dana fekk moom njëkk na ko ci. bu ñaareel bi musul tere nit dara tamit lu dul moom tere na ko boppam ba pare bu teree nit dara ne bu ko def mu fekk na moom aay na ko boppam ba pare du ko def. loolu dafa bokk ci maanu bokk ci njub. ñetteel bi képp ku ko ñaan dara ci li ko yàlla may du gàttañ lu mukk. bu fekkee xam-xam la dana la ko wax jox la ko ni mu waree. bu fekkee alal la dana la ko jox joxin bi gën a rafet. juróomeel bi moom dafa nekkoon koo xam ne xam-xamam doy na ko walis leneen lu dul lu lépp loo xam ne am na lënt rek moom bu demee ci xam-xamam xam li ci yàlla wax ak li ci yenent bi wax loolu doy na ko ngir muy jaaree yeneen yoon. xam nga nit ki boo amee yoon bu jub bu keneen ñëwee ne la beneen yoon bi mun nga ci jaar waaye nangam fii foog nga teggi ne leen nangam na ko salaamaaleykum sama waay yoon waa ngi nii jub na dañ jaar foofu rek. boo jaaree ci yoon bu jub moom doo sonn. juróomeel bi te moo gën a jafe nag sa biir ak sa biti di benn loolu moo gën a jafe. xam nga nit ki sa biir mun na rafet bu baax sa biti tamit rafet sa xol sell waaye tamit nit ndeysaan mun nga wane sa biti mu rafet sa biir fekk yaa ngi denc yeneen mbir ay benke ñenke yu garaaw. yàlla nañu yàlla musal ci loolu. yàlla nañu yàlla def lu ne suñu biir rek nay nekk suñu biti suñu sër na nekk suñu alaaniya rek li wajhillah. loolu rek ku ko yàlla defar rek war ngaa sant yàlla. yàlla nañu ko yàlla defar ñu ñëpp. képp kum dal boo ñaanee yàlla mu teggil ba ko dana la ko tegg te bu ci ut dara lu dul yàlla rek borom bi subhanahu wa taala. bul xeeb bul rëy rëylu lépp lu la yàlla may nga yëg ci sa bopp sant ci yàlla alhamdulillah nga war a wax. waaye nekkul ne yow kese la ko may sax yàlla ñi may nit ñi dafa bari. nit mun na toog fii di puukarewu yàlla lii la yàlla fekk mu ngi may keneen loo xam ne lu bari la loo xam ne mu ngi toog rek. wa taral jibaala tahsibuhaa jaamidatan wa hiya tamurru marra as-sahaa. am na ñoo xam ne yàlla mu ngi leen may yu rëy te kenn waxut ñëpp a ngi noppi. loolu mooy yar loolu mooy teggin loolu mooy teggin ci yoonu yàlla. yàlla nañu ko yàlla def. booy ñaan danga war a ñaan yàlla def la nga nekk nit ku suufeel sa bopp. man tawaadaa lillaahi rafaahu llah. ku suufeel sa bopp rek yàlla kaweel la. boo kawelee sa bopp nag yow loo doon xaar ci yàlla xanaa dañ lay suufeel rek. ku kaweel sa bopp ba pare moom di xaar yàlla gën la aj ca kaw déedéet. boo kawelee sa bopp yàlla mu suuf la lay. waaw dañuy wax ne borom xam-xam dañuy wax ne man wasala ilal qaamati nga xam ne dem na ba te njolloxtoon la kooku moom ñaan yàlla rek mu taaj la fa nga nekk fa rek. boo fa nekkee di dof waaw dañ la bàcc ci suuf si rek nga daal. kon ku nekk ca kaw daa war di ñaan yàlla di la gën a baaxal di la gën a wan lu baax nga nekk ci. yàlla di xam ne yow yaa ngi ci soxlaay jaamu yàlla yaa ngi ci jaamu yàlla yaa ngi ci lim gërëm moom. ñun ñëpp loolu lañu war a ñaan yàlla di ñuy def ñu nekk ci lam gërëm moom.
sant yàlla bu baax di leen ndokkeel tamit parce que xam-xam rek moo jar a wut xam-xam rek mooy baaxal jaamu yàlla ba mu mun a jaar ci yoonu mbaax ba mun a nekk ku baax nee nañ taallumu fi sigari ka naqshi ala alxajari mool bu muy tooy boo ko jëlee nga bind ci fii ba téeméeri at boo ñëwee rek mool ba da nga ko fekk foofu ñu bind ci lañ ko bindoon mooy yéen ñi xam leen ne seen ngone ci lañ mën a jëmbat lépp lu baax lépp luy meññet ci seen biir te bu ngeen màggee liñ jëmbatoon day mujj di joxe ay meññet yu baax yàlla na leen ko yàlla defal ko seeni waajur yàlla sàmm leen sàmm ñëpp ci barke sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nee na dax anka almaani walgawaani wa dax anka almawaida walmabaani wa saaxib kulla qarmin xaaza jamca alshariati walxaqiqati gayra waani axaa warain wa zuhdin wa laysa yulfaa wa hammun yazidu ala altafaani wa xaadir min hawa nafsin wa xaadir axaa maylin lahu مر الأوان وملك القيادة وأنت تدري بأن ما فوقه من شأن ثاني mu ngi leen moytandikoo yu bëri di naan mbir mi nii la maanaa bi di jaar fii jaar fële dugg fii ay mbir di la yëkkati ngay puukariwu di yëkkati sa bopp di foog ne yow affaire bi noonu la waaw ni nga ko gisee noonu la ko nit ñi gisee ah boo gisee ay tabax yu baax yàlla jagleel ko ngay puukariwu foog ne waaw te fekk yow sa jëmm ji ak sa xol gi nga war a tabax daf ko mu nekk xol gu baax yàlla baaxal la sellalal sa xol gi fekk yow loolu moo war a nekk sa jubluwaay nga nekk ci yeneen mu ne moytu ko képp ku nekk ci yooyu rek danga war a ñaan yàlla jëlee la ci loolu yóbbu la ci lu gën a baax loolu waaw bakkan dana yóbbu nit ki ci lu baax dana ko yóbbu ci lu bon waaye toujours nit ki dafa war di ñaan yàlla rek bakkanam bi di ko yóbbu ci li gën ak li yàlla gërëm yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp Baay radiyallahu anhu waxoon na ci benn xafl mawlid wala ci benn umsiya thaqafiya bi nga xam ne mu ngi amoon 1386 hijriya muy wax ak ndaw yi nag li tax ñuy wax ak ñoom dama xam ne comme ni ma ko waxee woon sànq rek ci njëlbeen mag ñu baax ñii defal leen tànt bi defal lañ ko seen bopp dañ kaa def ngir yéen bu ëllëgee ngeen yi def lu baax comme lii te ñoom seeni mag yu baax seeni baay ñoo leen fi indil lii bañ mun kaa def tey mu rafet nekk di lu baax kon ndaw yi dañoo war a jaar ci yoon bu baax ba nekk ñu baax bu ëllëgee Baay def ne أيها الشبيبة إني أشكركم على كلماتكم الرائعة وإلى الأمام فإن مستقبل كل وطن إنما يتوقف على شبابه لكن لا على كل شباب بل على الشباب المثقفين ذوي الأخلاق الحميدة والهمم العالية فأما شباب بلا ثقافة فغرس بلا ثمر dañ daan def comme niñ ko déggee ci rajo yi ak niñ ko bindee nii ci téere yi Baay da doon teral boroom xam-xam yi ak képp koo xam ne yaa ngi sàkku xam-xam
boo defee lu baax ci xam-xam moom boobu day kontaan mu sant leen gërëm leen ci seen wax yu baax yi ak discours yu rafet yi ñu fi def kon xale yi tamit lépp loo xam ne mag ñi daan nañ ko defal xale yi rek yéen tamit war nañ leen sant gërëm leen màggal leen yàlla yokk leen sàmm seeni waajur sàmm seeni njaboot yëpp sàmm seeni rak seeni mag mu ne nag ëllëgu réew bu nekk mu ngi taxaw ci ay ndawam waaye du ndaw yëpp de nekkul ndaw bu nekk rek sa ëllëgu réew mu ngi ci yow déedéet mooy ndaw ban ndaw bi nga xam ne mu ngi cultiver xam ne man mii sama réew ëllëg mën nañ maa soxla fii nii ci tànt bi yàlla mën na fi def koo xam ne président de la république lay doon pour ëllëg mën na fi def ay ministre ay directeur général ay député ay ku nekk mën na fi feeñ kon waroo sàgganee sa ndaw da ngaa war toujours di sàkku lu baax di joññonte ak ñu baax ñi mag ñu baax ñi ngay dem ci ñoom di déglu ñu lay waxal ngay dégg ci ñoom lu baax boobaa boo ko defee rek da nga nekk di nit ku baax ba bu ëllëgee lu baax buñ ko waree def rek ñu ne ah fii de avenir la woon nangam nañ ko def mu nekk nag loolu rek moo la ko mën a wax mu ne fa jiddu wajtahidu fi taxsil al ilmi laysa ilma al faraidi wa nawafili fa xasb wa laysa ilma al xisaabi fa xasb wa laysa ilma al lugati wa naxwi wa sarfi wal balaagati wa bi furuuciha fa xasb walakin shaariku من ترقت هممهم إلى علم أسرار الكون قال تعالى قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وقال أيضا أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء إلى آخر الآية lii ku dem ci téere bu ñu naan Maada ani Cheikh Ibrahim ci nga xam ne Mouhamed bin Cheikh Abdallah moo ko bind boo demee ci safha 300 ñetti téeméer da nga ko gis foofu ba muy wax nag na nit ñi sàkku xam-xam na xale yi sàkku xam-xam daf na leen du ilmu naxwu ak sarf kese ak balaaga ak bayaan badia déedéet du ilmu riyaadiyaat kese du ilmu xisaab du ilmu physique du loolu kese maanaam booy sàkku xam-xam da ngaa war a sàkku xam-xam bépp xam-xam daal lépp loo xam ne boo ko xamee rek xam ne lii xam-xam la yow war nga kaa sàkku parce que borom bi subhaanahu wa taala nee na wal xayla wal bixaala wal xamira li tarkabuha wa zina wa yaxluqu maa laa taalamuun maa laa taalamuun a googu mu ngi dugg ci xam-xam yooyu yëpp te yàlla mun na ko feeñal ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba aaya bi di wàcc boobu avion amagul oto amagul vélo amagul courant yii nii amagul loolu yëpp dugg na ci am na léegi te am na yeneen yoo xam ne mu ngi ñëw te ñun xamaguñ ko léegi ay TGV am na ah yoo xam ne 300 kilomètres mën na ko def ci benn waxtu ngay dugg léegi mu daw ak yow li nga waroon a toog 6 heures de temps mu yóbbu la ko ci 1 heure de temps teer yi ak ay kii loolu yëpp ci wa yaxluqu maa laa taalamuun loolu moo tax yàlla nañu yàlla di xamal ngëneel ak teraanga yi nga xam ne defal na ko jaamam yu tedd yi te buñ ko xamee yàlla nañ ko sant te yàlla buñ ñu mayee teraanga yàlla nañ xam ne may nañu ko ñu sant ko te ba teraanga googu di nekk ci ñun duñ yàlla buñ xaar ba mu génn suñu loxo yi ñu sant ko déedéet teraanga da nga war a sant yàlla ba mu nekkee ci sa loxo yàlla nañu ko yàlla defal ñu ñëpp kon xam-xam ak ngëneelam wax ci du doy te kenn mënu kaa jeexal buñ doon wax ci xam-xam ak ngëneelam ak li ci borom xam-xam yi wax yépp ak ñi doon ut si xam-xam fi ñu jaar duñ mën a jeexal wax yi am nañ ci ay exemple yu bari waaw boo gisee dëkk bii ak yeneeni dëkk fiñ toll xam-xam rek moo ko fa àggal ak jublu yàlla ragal yàlla nekk ci yoon yàlla
xam-xam nag boo ko buggee am foog nga sell nekk di koo xam ne danga ragal yàlla di jàpp di julli di or soo boo mënee or fekkee mat nga waaye daal di nekk ci yoon yu njub nekk ku ragal yàlla bi tuqaa taral ilm waaw kon ñu ngi sant yàlla bu baax di leen di gërëm mbooloo mi yépp di wax ne wax ji lu ci baax ngeen xam ne borom bi la moom la neex lu ci bon tamit ngeen xam ne jàmbu xeer bi la alhamdulillah lii buñ ko gisee rek comme ni ma ko jàngee léegi bàyyi wax ko xam nañ ne ëllëgu réew mi ak ëllëgu koñ bi ak ëllëgu képp koo xam ne indi nga fi sa doom pour mu jàng rek nga xam ne ëllëg googu mu ngi ci loxo yu wóor yàlla na yàlla matal loolu xale yi jàng yàlla na leen yàlla xamal seen usaatira yi yàlla na leen yàlla sàmm dëgëral leen bañ mun di joxe xam-xam googu saa su nekk ñu sàmm imma yi di gërëm bu baax Cheikh Baylo xam naa ne toog fi nga xam ne fa la sa baay waroon toog di wax la mu waroon wax loolu lu jafe la man lottu naa sax di wax loo xam ne sama baay war na ko wax parce que mënuma ko ñoom moom dañoo nekk ay ñoo xam ne yàlla def na ci ñoom talabtukum wa antum bil ghaybi awliyaa illahi jalla sha'nuhu loolu rek doy na kon moom mu ngi ci tukki Cheikh Mouhamed Qouraysh ñu ngi koy ñaanal yàlla indi ko ci jàmm fekk ñu ci jàmm di sant bu baax di leen di gërëm ci turam di wax ne kontaan nañ te tamit liñ gis doy na suñu bët te yoon wi nii rek la buñ ci jaaree ñun ñëpp bu ëllëgee danañ nekk di ay nit yu baax loolu rek lañ soxla te ñu ñaan yàlla nañu yàlla def ñu fekkee lépp loo xam ne lu baax la rek ñu fekkee ko di ñaanal yëpp di ñaan yëpp ñu ñaanal ñaanal sëriñ daara ñaanal ñëpp ñaanal imam ñaanal jumaa ji yàlla dundu te barke yàlla saxal fii julli juróom wazifa xadarati jumaa sant dëkkandoo yëpp parce que alhamdulillah dëkkandoo lii lay jëriñ Cheikh Ahmad Bamba Alxaaj Malick Sy Cheikh Alxaaj Abdoulaye Cheikh Ibrahim ñëpp seen yoon benn yoon rek la yoonu njub rek la te seeni nit buñ dëkkee dëkkuwaay bu rafet lii rek lay jëriñ kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu di ñaan yàlla saxal fi jàmm googu def fi barke bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa dalika ala allahi al-aziz assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi